yeewee ko loolu moo nekkoon kaddu yi abnaa xadaratu tijaani bi nga xam ni incha allahu vendredi le 13 mars ñu ngi def xadaratu juma. ay gas teen ku ñu gis muy gas teen wala gas ku teen def ci suñu alal. ñu ngi préparé. su ko defee xadara boobu nag dénkaane Serigne Abdoul Aziz Al Amine la dégg naa ci Serigne Pape Makhtar mii mu nettali benn bés mu ni sunu maam Abdou ci mujj dundam waxoon nene ni su ko yàlla dogalee titaraay boobu mu jóg si dana woo Serigne Abdoul Aziz Al Amine mu ànd ak moom def tournée lu mel ni Saalum ndax yëg na ni biir Saalum googu malaanu xadara yi dafa mel ne dafa mujj rànq. léegi yëgoon na ni kat mission jotoon na mu ànd ak Serigne Abdoul Aziz ñu dekkal loolu dundal loolu Serigne Abdou yàlla defal ko message boobu jàll ci moom mu agsi muy wër ku ko defloo ba tànn sunu mbokk sunu soppe alxaaji Mahamadul Fatah Sarr di ku baax di borom yitte di borom taxawaay di borom jom waaye di jàmbar tigi waaye di borom fit kooku nag la mu gàddu mu diis lool te waru koo gàddu moom dong ñun ak moom ñoo war a ànd gàddu ko kon nag tikke yaa ngi nii ñu ngi ñaan bu fi kenn génn te barkeelu aussi man de wax dëgg yàlla aw ma ci benn cër waaye yàggul dara gént naa Serigne Abdoul Aziz Al Amine am na benn photom bu ñuy gis mu mel ni lu ci kaalawu lu weex nii wallahi al azim ci biir gént mi mu ni ma Médine laa jóge Makka laa jóge damaa ñëw ci xadara bi ñu ñëw di ko nuyu mu foon ma fii mais jël Fatah Sarr foon ko fii ñeenti yoon xaw ma nag lu muy firi ne ko ci xadara bi laa ñëw Médine laa jóge yi moom gént naa Serigne Abdoul Aziz mu wax ko kon nag yéene nañ ñëpp jàmm ku mën a dem na nga dem ku mënta dem jëlal sa kurus loo jàng ci salatul fatiha dugal ko ca mbooloo booba ña fay ñëw ñëpp ñëw ci jàmm waaye na ñëpp delluwaat ci jàmm yàlla bu mu am ndog yàlla mu am benn gàllankoor loolu itam ñu ngi koy ñaan